salaamaaleykum gars yi xam naa yéen a ngi ci jàmm man tamit xëri maa ngi ci jàmm gars yi wax leen ngeen abonné aimé partagé gars yi ñu rakkami gars yi waxtaan gars yi nag Sénégal temps yi neex na de dama ni waa akapes démb lan moo fa xew akapes lu xew akapes quoi bàyyi Amadou Ba gars yi da ngeen di xool image bi titre yi kat dama cee dégg jasakalisé titre yi dama ni titre yi dama cee dégg jasakalisé dama lay laaj xanaa maam góor jasaka moo waroon a dawal concert bi xanaa maam góor jasaka moo waroon a presté yow booy woo sax artiste doo woo ko xew ku xew quoi ku nit ñi bàyyi xel tuuti waaye maam góor jasaka nga jël ko ni ko dajji akapes kuy ñëw xoola akapes ak ni mu tuutee ñu ni Baye Amadou Ba moo fa war a dem def meeting je ne sais pas mënoo sax dajale 45 personnes yu mat kon nga xam ni sénégalais yi emewun la bref gars yi leen wax ngeen continuer ci abonné yi aimé partagé gars yi tey dama indi lu xaw a doy waar tey damaa bëgg a talaxlaxi rakkami gars yi layami dem vaar tey ci ki may ñëw mooy Pape Ndiaye Walfadjri Pape Ndiaye Walfadjri yëkkati na ay kàddu fan yee ci ginnaaw ñun ñëpp dégg nañ li mu wax mi ngi doon sànni ay kàddu naan jamono yële ci ginnaaw man Pape Ndiaye dama daan wax doomu aadama yépp xam ñi may sànni ay trac waaye su ma dellusiwaatee ci 2024 bi dinaa wax loo xam ni sénégalais yi xamuñu ko woon ba sax di wax ni am na ñoo xam ni kaso ba ñu nekk ñoom ña nga fay jooy démb Pape Ndiaye dañ ko invité waat ci beneen chute. Bref gars yi xam nga lan laa bëgg nan déglu Pape Ndiaye tout simplement ñu wax ko ay kàddu yoo xam ni ñun ndawi Sénégal moom la ñu gëm kon dañuy teewlu Pape Ndiaye gars yi ñëwaat ndax làmmiñ mënta lekk moroom mata ñorul. processus organisation élection yi DG ni ñu doxalee du début à la fin ci loi lañ ko teg ak ci yoon. xam nga fan laa ko dee dama ko répété de direction générale des élections ni ñu doxalee du début à la fin boobu léegi li ma observé ni ñu doxalee lépp ci légalement lañ ko teg ci loi ak ci yoon. Sénégal léegi daa bëri ay spécialistes ku nekk bëgg am xam-xam. yàlla suñu borom Pape Ndiaye waxati na Pape Ndiaye Walfadjri waxati na léegi Pape Ndiaye tout simplement laajuñu la non gars yi Sénégal du réew. Pape Ndiaye mii moo toogaat fii tey di waxaat lii maanaam Pape Ndiaye yow ana sa vergogne Pape Ndiaye ana sa dermatologue Pape Ndiaye kañ ngay nekk nit te yàlla kese tax Pape Ndiaye laajuñu la parce que ñun ñaanuñu yàlla am borom xam-xam bu mel ni yow Pape Ndiaye yal nañu yàlla musal ci borom xam-xamu defeyaa day tas am réew borom xam-xam boo xam ni wax dëgg yàlla jàng na am na xam-xam waaye kacapan la yal nañ ci yàlla musal parce que day tas am réew lii ngay woote du xam-xam du zaahir du baatin ay fen la. ci gàttal maa ngi jéggalu ci kàddu yi wax dëgg yàlla dama ne jaay nga waaye li ngay wax du zahir du baatin ay fake news la parce que yow Pape Ndiaye fa may waxee rek mooy dama lay yóbbu VAR tey dinaa la yóbbu VAR Pape Ndiaye yow faaw ma yóbbu la VAR sa ŋaam yii faaw ma yóbbu la VAR Pape Ndiaye ndax yow bi nga duggee ci ŋaam ak léegi da ngaa changé Pape Ndiaye bi nga fanaane ci non kaso baaxul dal nañ yàlla mosal ci kaso Pape Ndiaye kaso baaxul de bi nga fanaane ci ŋaam ak léegi Pape Ndiaye da ngaa soppeeku changé carrément waa lii ku la teg lii nag wax dëgg yàlla ñun Sénégalais yi dégluwun la wuy ma yow xewi nga sa bës jeex na yàq na parce que ñun ci dëgg la ñuy jàppe nit ci ay fen lan lay bàyyee ci wa jairan ak wa baati man mën a xëri surtout Kocc Barma bi maa ngi jéggalu ci ay kàddu yi nag parce que nag wax dëgg yàlla dëgg du rombi nopp bàyyi Pape Ndiaye na nga def ak coono mbaa kenn yebu la ma ni kenn laaju beneen bi ci topp mooy tey yow dama la yóbbu vaar bi nga fanaane ci ŋaam ak léegi wax dëgg yàlla bi nga yeewook léegi yow moom bi nga jugee ci ŋaam ak léegi da ngaa changé Pape Ndiaye léegi gars yi dama leen di bàyyi ngeen déglu vidéo Pape Ndiaye boobu ñu ñëwaat. parce que li leer ba leer li nga xamante ne moom kenn sañu koo weddi mooy li nguur gi bëgg mooy ñu dem àtte procès muy benn fii ñu toll nii xam nga doyen des juges nee naa la jëlagul décision buy wane ndax dañ koy setal wala dañ koy àtte mais fii ñu toll nii tànn nañu juge bi war a juger dossier Ousmane Sonko tànn nañu juge yi war a juger Ousmane Sonko. ñetti juge yi war a kan mooy tànn juge yi dinaa ci ñëw léegi. tànn nañu ñetti attekat ñetti juge yi nga xam ne ñoo war a juger Ousmane Sonko tànn nañ leen ba pare
te demaguñ sax procès tànn nañu procureur bi nga xam ne moom moo war a yëg pour sàkku ban daan la ñu war a teg Ousmane Sonko tànn nañu procureur boobu ba pare mais pour des raisons de sécurité mënumaa tudd seen tur. waaw parce que boo nii lu ne xaj booy tuddee seen tur lu ne xaj na ci. extraordinaire. waaw donc tànn nañu ñetti juge yu war a àtte Ousmane Sonko tànn nañu procureur bi war a yéeg ci audience bi pour ñëw ne way lii moo xew diw def na lii ndàngam nañ ko tëj nangami at kooku tànn nañ ko ba pare maanaam lépp loo xamante ne lu jëm ci wàllum procès bi la nañ ko war a dérouler dañ ca war a kii lépp teg nañ tënk nañ ko ba pare te li ci tey xel mooy dañ koo def alors que doyen des juges jëlagul décision ne ndax dañuy joxe non-lieu wala dañuy renvoyer procès bi loolu moo doy waar donc est-ce que loolu du ab pression boo xamante ne dañ koy teg ci kaw wala boog loolu léegi Pam Ndiaye man li ma la bëgg a laaj mooy xanaa bi nga duggee ndungu siin dañ laa siikam dañ laa mus dañ laa siikam Pam Ndiaye da ngaa génn soppeeku Pam Ndiaye da ngaa génn changé maanaam Pam Ndiaye ma woon ak Pam Ndiaye mii bokkatul léegi Pam Ndiaye damay ñëw Sénégalais pour expliquer leen kan mooy Pam Ndiaye Pam Ndiaye bokk na ci journalistes yi nga xamante ne dañoo fort maanaam Pam Ndiaye dafa taxaw côté bi mu taxawee nag mooy côté justice côté boobu da ci daan yee Sénégalais ci lu bare di leen ko xamal léegi am na ci waa wàll woo xam ne waa ñàkk jàmm kenn tudd seen tur na ngeen def ak coono ci ngaam laay bañ a fanaan comprendre ngeen biñ demee ba xam ni Pape Ndiaye mii mi ngi yee askan wi dañ koo daal di jël fat ci ngaam xaw ma nag nu ñu def ak moom xaw ma daa jot ay frais de parler xaw ma jotul leeruma waaye nag Pape Ndiaye ba mu jógee ci ngaam ak léegi daa soppiku pour sénégalais yi nga xamante ni parfois ñooy dégg ña féete wàllu wala naan leen ay manipulation pour juste xamal leen ni c'est ça la manipulation gis nga bu ngeen dee dégg manipulation lii mooy manipulation lii mooy manipulation nag tri ba boor mi ngi nii parce que dafa am domaine boo xam ni Pape Ndiaye daf ko maîtriser domaine boobu bu ko indee tak di ci wax même bu ci dee wax lu amul ñenn ci sénégalais yi dañuy yaakaar li mu wax dafa nekk parce que dafa maîtriser li nga xamante ne mooy yoon dafa yàlla daf ko ci may kon côté boobu bu ci dee wax même bu ci dee wax lu amul ñu bari dañuy insister yaakaar ne li muy wax nekk na te alors que li muy wax nii du jaayir du baatin nekkul Pape Ndiaye réew mi bari na ay waxkat de pas question que ni yow yaa jàng yow li ngay wax moo nekk déedéet. pas question que ni Pape Ndiaye yow yaa jàng li ngay wax moo nekk déedéet dan laa siikam am déet yow dan laa siikam nga génn soppeeku maanaam ñun yii xam nañ ko yàgg nañoo dal gis nañ fi bu ne bàyyeetun la xel yow bokkatoo coppet teg ne lan la def dañuy wax li fi nekk Pape Ndiaye bokkatoo juste yéen sénégalais yi pour ngeen comprendre lii mooy manipulation bu ngeen dee dégg manipulation lii mooy manipulation dafa am domaine boo xamante ni maîtriser na ko doon ci wax di ci wax lu am importance di feeñal ay secret ñëre xam ni kii li muy wax daf ko maîtriser daf ko xam te secret yi muy feeñal arrangé wu leen ñu jël ko fat ko ci ngaam siikam ko mu génn suppi ko nii la kaa bi demee